asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Sénégal yéen waa àdduna yéen tuddkat yàlla yi man daamal Baye li Baye Cissé Mbaye ma delsi di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooñ faydu lañ te yëngu ci zikar ndax zikar si air yi ñi ngi commencé di mel ni luy réer te li nga xam ne mooy cosaan yàgg fi dañ ko war a respecté dañ ko war a téye originalité bi moo tax may indi cosaanu zikar tey ndax zikar yi dafa bëri façon te it li ci ëpp tey cosaan Maulana Cheikh Ibrahim ci dënnam la jógee kon loolu kenn waru koo seetaan ba muy nax saay loolu moo tax ma ne naa def vidéo bi indi cosaanu zikar nag amoon na la ñuy wax ndukkatu hàjjana am na li ñuy wax mboween am na li ñuy wax joosong dégg nga am na li ñuy wax zikaru xëcc am na la ñuy wax zikaru sàmmaaw yooyu laa leen bëgg a indil ndax tey la xale yi di wooye zikari sàmmaaw mooy maanaam zikaru xëcc moom la ñuy wooye zikaru sàmmaaw zikaru xëcc nag am na ca loo xam ne ñenn ñi ci taalibe Baay ñoo ko indi woon waaye am na ci loo xam ne Baay ci boppam a ko indi ngir indil ko ki nga xam ne moom yaakaar na ne yàlla da koo sori ba tax mu koy joxor dégg nga mel ni kuy oolu sori mooy zikaru ki nga xam ne dem na ba sappu dégg nga di wëri yàlla te gisagu ko mu foog ne lu sori la moo tax Baay indi woon zikar bi nga xam ne mooy zikaru xëcc mooy laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah loolu zikaru xëcc la dafa mel ni borom ma ngay joxoor yàlla ndax yaakaar na ne yàlla da ko sori ba mu demee ba nga xam ne nag ma nga ca maqaamaab alhamdulillah ndax jeex na ci jëmm yàlla ji jeex ci tur wi jeex ci melo wi mu indi zikari sàmmaaw lii la laa ilaaha illallah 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 laa mu mel ni day dem ca sikar sàmmaaw ba bam yàgg rek mu indi benn bayt xaaruka xadaxtaaka wa qurbul abadan iwayluka yaman wa yawma saa'iro wa ba'dal fanaa'i fillaahi kun kayfa ma tasaa wa hilmuka la jaalo wa fi'luka la wisro daal di indiwaat sikar sa loola mooy sikari sàmmaaw ñu ne indi na it la ñuy wax sikari joosong mooy lan mooy laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah loolu mooy sikari joosong dégg nga ñu ngi lay indil histoire ba di la wax ne Baay ba mu koy génne dafa jógee ci néegam bi nga xamante ne nii ca Koosi mu sol baxa bu guru ci la génnee ci néeg ba ne Aysatu muy yaa sa daawur may ma ndox ma naan mu indi potu ndox jox ko mu naan may ma ndox ma naan mu indiwaat pot jox ko mu naan ne ko may ma ndox ma naan mu indi siwo jox ko mu naan ne ko dooma may ndox mu xam ne kon mar gi du marak pot ak siwo mu indi paan bi jox ko
bàyyi naan ko ba li ci des matul 5 centimètres mu dugal ca tànk ndeyjoor ba yëkkati loxo ndeyjoor ba ci la sikaru joosong boobu. kon xale yi nañ ko déggee noonu nañ ci sikar yi. mboween mooy lan? laa ilaaha illallah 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 laa أين الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله. loolu mooy sikaru Mbowen taalibeem yi nga xamante ni ñoo daan jógee Mbowen ñoo daan sikar noonu sikaru Mbowen googu. am na pëlit bañ daan wax gàllaajo nga xam ne moo daan fekk bàyyi ca toolu baayam ya muy sàmm golo ñooñu pël boobu daan ko wax ne ko waaye gone gi yaa di wak suba yaa ngi wak ngoon yaa ngi wak guddi yaa ngi wak bëccëg yaa di wak loo di wak nii. kooku ba fay du feeñee gaa yi di sikar ndukkat ndax ndukkat mooy laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah loolu mooy ndukkatu àjjana. moom nag moom pël ba mu ko déggee mënu ko mu naan laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. loolu mooy sikaru pël bi ñuy wax pël ba dégg nga gàllaaju indi ko. loolu tamit sikaru xëcc la dégg nga comme ni sikaru xëcc bi ma leen indiloon loolu tamit sikaru xëcc la ci pays bi. kon sikar yooyu mooy sikar yi nga xam ne cosaan la ñu baxoon ko fi. kon loolu warta réer dégg nga te luñ war a xam la luñ war a miin la ci pays bi nañ faral di ko def. dàqut nag sikar yi nga xam ne ñëw na ginnaaw Cheikh Ibrahim dégg nga lu ci mel ni sikaru ndukumaan te loolu yëpp Baay prédiroon na ko waxoon na ko dégg nga ndax faydu moo mel noonu. yooyu yëpp dàquñ ko loolu yëpp zikar la te it neex na gone yi waaye lii nañ ko téye ndax mooy suñu cosaan. wa zalika alallahi bi aziz. assalaamu aleykum wa rahmatullah.